أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di leen jéggalu bu baax a baax waaye nuyoo boobu ak siyaar mi ñu ngi ciy jiital xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye noonu lañuy def di ko ñaanal sunu Serigne Abdou Salam Diène di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko mbokk yi kon niñ leen ko waxee woon rek yéen a ngi ànd ak waa Daara J TV Mboro ñu nekk fii ci kër Serigne Abdou Salam Diène waaye fas yéene lépp loo xam ne mi ngi am fii ci màggal gi rek waa Daara J TV Mboro andil leen ko tey nag dañuy ànd ak Serigne Babacar ci li nga xam ni ñoom nekk ay taalibey Serigne Abdou Salam Diène waaye daal fi def bernde yu mel nii defee ko comme nii waaye bala ñoo lii dañuy bàyyi Serigne Babacar mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ni seetaan bisimilah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké bu baax di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool nuyu Cheikh Abdou Salam Diène di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba lim bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa yëpp mu liggéeyal ko ñu ngi ziaraat bu baax mbooloo mi fi nekk di ziaraat njabootu Cheikh Abdou Salam Diène bu baax a baax it di ci jiital Serigne Sidi Diène di ziaraat tamit daayira Fi'aliyin nga xam ne ñoom it ñu ngi def liggéey bu am solo ci màggal ku nekk xam na ne sëñ Xaadim Diène mooy suñu jëwriñ amaana sax moo waroon taxaw fii am yu baat yu mu leeral yu xaw a kii waaye nag comme dafa xaw a nekk ci liggéey bi mënta ñàkk kenn si ñun ñëw am baat yu mu leeral di santaat bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne sëñ Abdou Salam Diène jël na ko teg ko suñu loxo muy fédération bi yëpp rek waaye mu jël waañ bi jox ko daayira Fi'aliyin ñu ci def liggéey bu am solo ñuy sant bu baax a baax a baax a baax tamit soxna yi nga xamante ni ñu ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax ndax tamit ñoom it kenn demuñu des ndax boo xoolee taawul bi ni mel te dara waralu ko loolu ñoo fi def lii nga gis yëpp ñoo fi def ñu ngi leen di santaat bu baax a baax a baax a baax di am kontaan ku ne xam ne màggal gi nag moom liggéey la rek jëf jël li sëriñ bi waxoon rek bil xidmatil aw bi xubbil aw hadiyaati kon daanaka day daal di wanewaat ci bis bi ñëpp xam nañ it bis bi li ko tax a jóg mooy sant sëgam sant la nag mënta ñàkk buñ dajee bu mbooloo mi dajee ñu jëfandikoo yu mel nii ñu ngi ciy sant bu baax amaan nag dañuy bañ a guddal kàddu gi bu baax a baax waaye daal ñu ngi sant ñëpp di santaat daayira bi bu baax a baax a baax ñu gis nañ bu baax a baax yaakaar naa sëriñ bi sax moom chaque jour mu soññu si bu baax a baax te ñoom it ñu ngi def seen lu ñu mën ñu seen kéem kàttan ñu ngi koy def kon ñu ngi santaat ñëpp bu baax a baax di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom gën ñoo dëgëral gën a dëgëral mbooloom yëpp ba lépp lu ñu bëgg a liggéey sëriñ bi ñu liggéey ko ànd ceeg tawfeex jërëjëf. waa jërëjëf Serigne Babacar comme ni nga ko leeralee rek kon ñu nekk fii ci kër Serigne Abdou Salam Diène ba nekk fii ci màggalug Touba ànd koog waa daayira Fi'aliyin Dakar nga xam ni ñu ngi fi def ay bernde ànd koog soxna yi waaye di leen sant bu baax a baax di leen gërëm xam naa sëñ Babacar dañ lay laaj ci benn laaj rek ban taxawaay ngeen am ci màggal gi yéen ñi nga xam ni yéenay waa Fi'aliyin Dakar yéen nga xam ni yéen la Serigne Abdou Salam Diène jox liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu màggal gi nga xam ne kër Serigne Abdou Salam Diène bari na lool ay nit ñu fi daal ay nit ñoo xam ne fi lañ dal waaye képp koo xam ni fi lay dal rek bu ñëwee responsabilité ci seen loxo la nekk ban taxawaay ngeen ci am. jërëjëf waaw laaj nga laaj ba am solo taxawaay bi mooy ku nekk xam na ne mooy jëmmal bis bi mooy sëriñ bi da koy faral di wax léeg-léeg sax naan koo leen am ku mën a dal ci dal bi rek. nañ ko indi mu dal ci dal bi kon xam nga loolu ñun suñ devoir du dara lu dul fexe ba jëmmal bis bi taaral bis ba képp ku fi ñëw xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo wóor taxawaay bi daal mooy ci gàttal mooy bëgg a jëmmal bis bi bu baax a baax a baax a baax fas yéene li sëriñ bi waxoon kaale ngeen sant le ma sama borom ñu fas fexe ne sant le ko ci bu baax a baax a baax te ñu bañ cee mooy dara lu mooy ak loolu noonu kon daal loolu daal mooy taxawaay bi di ñaan suñu borom lépp luñ ci bëgg am yéene ci def suñu borom dimbale ñu bañ def ko barkeb Sëriñ Tuubaa. jërëjëf Serigne Babacar ci tontu am solo yooyu nga xam ni def nga ko kon mbokk yi di leen wax ni yéen a ngi ànd ak Daara J TV Mboro xam naa ni dinañ dikkaat ak yéen ci dem ak yéen ci waaño ak ci biir fi ni jàngee kaamil incha allah rabbi kon sëñ Babacar ñu ngi leen di jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ni def ngeen ko ngeen ànd ceeg soxna yu baax yi nga xam ni moom ngeen àndal di ko liggéey kon di ñaan yàlla sa borom subhaanahu wa taala
ñu fekke leen ñu ko ay at yu bëree bëri te yàlla saa borom defal ñu saa bu dikkee rek ñu gën ci mën a am luñ ciy def ci barke Cheikhul Khadim kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal. bismillahi rahmaani rahim. kon mbokk yi ni leen ko waxee woon rek ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdou Salam Diène waaye ngeen ci ànd ak waa Daara ji TV Mboro ñu nekk fii ci kër Serigne Abdou Salam Diène ci màggalug Touba waaye fekk fii nga xam ni ñii nga xam ne ñooy waa daaira fii Xilina Dakar ñoom nga xam ne ñoom la Serigne Abdou Salam Diène jox liggéeyu màggal gi tey nag ñu taxaw ak Serigne Gora Seck ak Soxna Ndey Dramé Serigne Gora Seck moom yaakaar naa kenn du ko présenté ci kër Serigne Abdou Salam Diène yaakaar naa ku ñëw fekk ko fi waaye Soxna Ndey Dramé mi itam kenn du ko présenté ci kër Serigne Abdou Salam Diène moom it ku ñëw fekk ko fi yaakaar naa ni ñoom ñooy bokk na ci jëwriñ yi moom Soxna Ndey Dramé mi kon nag ñu bëggoon leen a laaj ban ay laaj yu ndaw rek ci biir lii bi waañ wi kon sëñ Gora xam naa ni dañuy laaj ban taxawaay ngeen am ci màggal gi yéen ñi nga xam ni yéenay waa daaira fii Xilina Dakar. aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sadit lisaani nawir janaani safil amaani maanaam ci barkeb Cheikh Abdou Salam Diène ñi ngi ñaan lépp loo xamante ne nii ñu ngi ko fiy wax yàlla na doon lu leer nañ ci barkeb màggal gi barkeb Cheikh Abdou Salam Diène sëñ Xaadim laaj nga laaj bu am solo laaj bu neex a tontu ndax daayira bii di fi Xilina sëriñ bi tëbul tëb rek jox ko waa Ndakaaru waaw am na mag ñu ko yoonoon nekkoon ci di ko doxal bu mucc ayib nag waaw xëy na lu sa borom dogal ci ñun dem ba jamono sëriñ bi ñëw Ndakaaru ñu toog fa doon kuréel mu gis ne ay la yéwén ñii mën nañ koo doxal mu jël tur bi tuddeenu ko ba noppi làqanu tur bi waaye ci biir loola jataay ba laataa muy tas sëriñ bi xam naa jëlee na ko kaw moom itam jël am mu ne sax dinaa leen leeral tur wi nag mooy barab boobu nga xamante ne nii lépp lu ab murit liggéeyal Serigne Touba ba nangu ko foofa fañ koy dugal magasin bañ koy dugal moo tudd barab fi Xilina nañ nag waa jooju yeggu fa amu fa accès bay yàq jëf ji looloo sabab turu daayira bi kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ci ñi koy fekkee ak ñi koy dégg ak ñii fi ñëw yéen nag waa Daara ji TV Mboro wax dëgg yàlla dama naan rek yéen ak Xilina benn ngeen waaw kon lii damay yaakaar ne def ngeen li ngeen war a def Soxna Ndey Dramé nag du nag dafa bokk ci jëwriñ yi day jëwriñ ji waaw ndax kenn ku ne xam na pëseefam ak doxinam ci biir waañ wi ndax lu ci bare ci soxna si mooy jël téléphone am di woote di coordonné léeg-léeg sax am na ci ñoo xamante ne nii ay la yéwén bu seen sas matul mooy jël alalam def ci waaw Serigne Khadim Diène di jëwriñ ji man nag wax dëgg yàlla may ndongolu xeebu ñu ne ma yaay jëwriñu waañ wi noonu ñu ma ko waxeet man nangu ko ngir jëmmi Cheikh Abdou Salam Diène waaw xëy na matewu ma ko waaw xëy na matewu ma ko naam waaye maa ngi ciy def sama kéemtalaay kàddan di ñaan sama borom nag lépp luñ ci jëf rek sama borom nangul nu ko te defal nu ci tawfeex biir ak biti lépp lu ngeen fi gis xam leen ne soxna yi ñoo ko jaayante ak góor yàlla yi waaye doonul loo xamante ne nii dañuy dem di ko laaji ku baax ki naan ko dañ koo bëgg a dolli wala dañ koo bëgg a yokku lépp loo fi gis jàppal ne soxna yi ñoo koy jaayante ak góor yàlla yi góor yàlla yi dañoo am jom lool bëgg sëriñ bi lool bëgg màggal gi lool nag ndax aw sas la ci ñoom soxna itam kenn demul ñu des xeeti berne yi ngeen fiy gis nii ñoo koy kéréel seen bopp kenn santu leen ko ñoom ñooy toog xalaat ci seen xalaatu bopp rek ne ñun war na noo def nangam war na noo def nangam war na noo te buñ ko defee kenn du leen ci yedd nag ndax luy taaral bis bi la luy rafetal bis bi la kon nag ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Abdou Salam Diène yàlla nañ ko yàgg a teewe yàgg koo taxawee am ci ngërëmal sëriñ bi ci barkeb màggal jërë ngeen jëf waaw jërëjëf Serigne Gora ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni Serigne Touba dañu woon na ngeen ma ñëw santale yàlla nga xam ne kon ñoo ngi fii ci kër Serigne Abdou Salam Diène di ko santale yàlla comme xeeti bernde yooyu nga xam ni moom nga wax sax xam naa ci leen di dikk ak Soxna Ndey Dramé xeeti bernde yi nga xam ne maa ngi koy gis ci kër Serigne Abdou Salam dama koy wax sax dama naan màggal gi moom njenne la kër Serigne Abdou Salam Diène moom xeeti bernde yi fi am moom gisuma ko fenn yéen xeeti bernde yooyu yéen fan ngeen ko lijjantee ba koy def ci kër Serigne Abdou Salam Diène nga xam ne ku fi màggalee ren ji ba déwénee da ngay am sawarte pour man see màggali waat man fee màggal si waat. bisimilah barke borom Touba ñu ngi leen di ziar bu baax di tuub nag ci kàddu yi xëy na mëneewuñ ko sax mais da di loo xam ne mënta ñàkk ñu ngi ciy tuub bu baax
di sant Serigne Touba bu wér a wér di sant maam Cheikh Issa Diène di ñaanal Cheikh Abdou Salam Diène sun borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér barke borom Touba ndax day sunu sak di koo xam ne ñëpp bëgg a ànd ak moom waaye sun borom daa dogal boole ñu si ñi ànd ak moom kon loolu dañ ciy sant bu wér a wér di ñaan nag lépp luñ jëf ci màggal gi rek yàlla nañu sun borom defal ñu bañ see gis sun bopp te mu nangul ñu ko te yóbbul ñu ko fa yàq yeggul comme niñ ko waxee rek waaw di ziar bu baax maanaam turu bernde yi nga fii gis yëpp man ci ñi ci gën a tuuti laa bokk xëy na nag soxna yi dañ maa jiital waaye lu ci ëpp ñoom la lu si ëpp ñoom la ndax lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy def rek seen xalaat yu rafet la seen doxalin bu rafet la macha allah seen taxawaay rafet na waaw sëñ góora mi ñu ngi koy sant sëñ Xaadim Diène nekk suñ jëwrin ñun ñëpp jiite ñu sëñ maam Cheikh Dramé ak ñi fi nekk ñëpp nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite waaye wax dëgg yàlla dañ ñuy teg si yoon xeetu bernde yi ngeen fi gis yëpp nag maanaam ay tawféex la rek ci xéewali sëñ bi la rek ndax mbiru sëñ bi moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ba looloo waral loo gis ren rek bu déwénee nga gis lu ko raw te it ku dal njenne kër sëñ Abdou Salam bu déwénee da ngay indaale ñeneen yow moom naat tableetuñ la mais ñeneen ngay indaale loolu moom am nañ si xel mu dal bu baax a baax a baax waaw di sant rek di ñaanal soxna yëpp nag macha allah yàlla na leen suñu borom dëgëral seen taxawaay te seeni borom kër yi fi nekk yëpp suñu borom dëgëral seen taxawaay ban mu mën a ànd ak ñoom ci liggéey bi ñu ngi tuub bu baax nag ci kàddu yi waaw di xam le ne daal lu ngeen fi gis rek dañ leen di wax ne ngeen ñaanal ñu bu déwénee mu yokku waaw loolu daal la ñuy sàkku di ko sàkku it ci sëñ bi te lépp luñ si def rek ni ma ko waxee yàlla buñ si gis suñ bopp waaw te suñ borom nangul ñu ko bernde yi daal lépp luñ fi def rek xeeb nañ ko te buñ sañoon fukkam la ñuy def waaw ñu ngi tuub bu baax nag. ok jërëjëf soxna Ndeye Dramé ci tontu yu am solo yooyu nga xam ni leeral nga ko ci mboolem li nga xam ni yéen nga koy def ci màggal gi di yéen waa daayira Fihilina Dakar di leen ñaanal yàlla saa borom subhanahu wa taala defal leen lépp lu ngeen man ren rek yàlla saa borom defal leen bu déwénee ngeen man lu ko raw fuuf ci barke Seexul Xadim seen taxawaay ci kër Cheikh Abdou Salam Diène moom kenn nattabliwu ko ndaxte comme ni nga ko waxee léegi rek fii moom képp koo xam ni ñëw nga fi dal bu déwénee di nga andi ñeneen te ña nga andi ñoom bu déwénee fi leen sawar di dal loolu moom yaakaar naa ni dama koy wax ni màggal gi moom njenne la waaye kër Sëñ Abdou Salam la kër Sëñ Abdou Salam la kon taxawaay bi ngeen ci am daal yàlla na ko saa borom ful kon ñu laaj Sëñ Xaadim Diène mi moom mi nga xam ni mooy jawrinu Fihilina Dakar kon Sëñ Xaadim ñu lay jox kàddu gi nga leelañ ci wàññi rek yan ay kàddu yoo xam ni des na ci kii ci daara gi ti fi Mboro. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen ndokkeel di leen bëggeel bu baax a baax di sant bu baax a baax ci jéego ñoo xam ne waa daara ji TV Mboro maanaam ñëw nañ def ci ko fii si waañ bi Cheikh Abdou Salam Diène fii si Njenne di sant bu baax di wax ne daanaka kàddu yi sëñ góor a wax ak soxna Ndey matale nañ lépp ndax mënuñu see doole lu bari li ñuy def rek mooy sant Cheikh Abdou Salam Diène bu baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool mu yàgg fi tànn ak wér ak mboolem njabootam mboolem taalibe yi suñu sant ci moom maanaam am na tàmbali amul emukaay ndax ab taalibe su bëggee liggéeyal sëñ Touba am ab wasiila boo xam ne da koy yombal liggéey boobu daa war a sant ba ko jaar la ci yoon waaw sëñ moom koo xam am na foo dem sax daan ne waa ko Cheikh Abdou Salam Diène la dañ lay xoolaat li lay xoolaatee mooy ki xam Cheikh Abdou Salam day xool ndax kii wax loolu moom mat na doon taalibe am déet ndax ci lim nekk ak li muy dox ci nekk ci yoon di ci jaarale nit ñi te itam leen nekk mu awale ko fa ko sëñ bi doon awale kon sant bi ñu sant mooy bokk ci keppaaram ba tax ñuy mën a ràññeet la sax yenn yu bari di ko mën a jëfee noo xamante ni xëy na day def ak bëgg-bëggam te bëgg-bëggam mooy bëgg-bëggu borom Njenne mooy bëgg-bëggu Seexul Xadim waaw daara ji nag daara fi nga la yéen moom daara jaatu la joo xam ne maanaam fu ay nekk rek daanaka des ki mën a tabbi ndax liggéey la boo xam ne di ko tax a jóg mooy siège dafa nekk Dakar si kilifteefu Baye Habib Seck yàlla na suñu borom may ko wér bu baax
ak mag ñi nga xam ne ñoom la àndal Baye Mbay toog ak waa daara jëpp Baye Abdou Salam Diba Baye Ibrahima Dieng ak ñëpp rek ñoom ñooy magi daayira ji waaye ñun ndaw ñi ñu ñëw nekk seen wet ànd ak suñu soxna nekk ci liggéey bi am tawfeexu sëñ bi jox ñu maanaam liggéeyu màggal gi te loolu tawfeex la du suñu ngóora du suñu njàmbaar waaye tawfeex gu suñu tawfeex rek la ndax màggal moom ku ñu ko jox du bëgg na laa dimbali waaw kon nag loolu ci am yëpp rek ñu koy sant sëriñ bi di ñaan nag yéen yi nga xam ne yéenay ndongoy sëriñ bi te yaakaar leen lool ndax jaay nga jaar si daara ji ngeen ñaanal ñu yéen ñi am ci kër gi suñu borom may ñu mottali ko waaw amuñu dara loo xam ne dañ koy def te duñu mbébét lu foofa loolu sa doon ngeen ne doon defee kon ni ngeen ñu ñaanal ba yéen ñi am xam ne tàmbalee guñu mel na ne sax dañoo gàddu suñu gopp rek jëm ci tool yi yàlla nañu yàlla àgg ci tool bi maanaam ba def lañ fa lañu am yéene def ñu ngi koy sàkku ci yéen bu baax di ñaanal suñu seen YouTube bi suñu borom yokk ko mu dem ba doon télé dana gis nañ liggéey rafet bi ngeen def mu jëmale ci liggéey sëñ Tuubaa bi rawatina kër Cheikh Abdou Salam yàlla suñu am yokk leen bu baax ba mu dem bañ doon télé ci bàkk sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bëgg nañu lool macha allah. jërëjëf sëriñ Khadim Diène ci leeral yu am solo yooyu kon mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ne yéen a ngi ànd ak waa Daara ji TV Mboro ñu nekk fii ci kër sëñ Abdou Salam Diène ci màggalu Touba nekk fii ci kër sëñ Abdou Salam Diène kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax xam naa ni lépp loo xam ne day am ci kër sëñ Abdou Salam Diène rek incha allahu rabbi waa Daara ji TV Mboro dina leen ko andil kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfalal ci kanam baax na jërëjëf